beneen wàll boo xam bëgg naa ñu ñëw ci muy l'affaire Ousmane Sonko Adji Sarr ku ne xam na ni juge Samba Sall moo ko yoroon gannaaw bi am na jafe-jafe yu ci am pour ñu nommer juge bu continuer yooyu enquête dégg nañu lettre boo xam ni itam ñi ànd avocat Ousmane Sonko yi def nañ ko di demander pour procès boobu wala lu ci mën a am mu procédure bi mën a gaaw début boobu sax coow li da nga ci àddu woon mbiru Ousmane Sonko ni daal bëgguloo ñu dégg la si. waaw pour lu tax nga jëloon position boobu. mais Pape coow Ousmane Sonko man mënu ma ci wax. ndax liñ ci wax waxu viol moo tax. waaw am ndax liñ ci wax waxu viol moo la xawoon gêné. xam nga àdduna bu ñu ñëwee accuser la ci benn affaire. nga dund ko après tu vois xam nga àdduna c'est ça la vie aussi xam nga ndeysaan booy dund. dafay am luy xew sa dund loo xam ni malheureusement dafay ou heureusement d'ailleurs mais dafay dafa am lu mu lay permettre ak lu mu lay tere. tu comprends. mais yow loolu sa conscience àtte na la ci yoon. àtte na la ci waaw kon loolu jeex na. non mais man dafa am lu ma gëm. ci éthique ci décence. man j'ai toujours contesté avoir violé waaw mais ci éthique ci décence. mënatuma wax ci viol. xam nga baax li ma la bëgg a wax. je sais sama diggante ak yàlla ni j'ai jamais violé man xam naa loolu. mais comme sur la place publique selon la vérité judiciaire xëy na condamné nañ ma. donc mu décence daf may interdire may wax ci viol. d'accord xam nga baax li ma la bëgg a wax. ok pourtant dossier bi maa xam nga ni kenn gën ma koo xam. Ousmane Sonko Adji Sarr. kenn gënuma koo xam ci Sénégal kenn. mais Cheikh yow mën nga bàkku ci non dama ko xam. non kenn gënuma ko xam xoolal dossier bi waaw kenn gënuma koo xam. mais du ma ci wax du ma ci yeey yàb bi tu comprends du sujet boo xam dama koy traité du ma ci wax. ndax loolu kon déontologie la. non du question. non xoolal gis nga. léegi bu doon beneen sujet la nga abordé ko aussi largement. sujet bi nga ni doo ci wax. waaw léegi Pape. parce que daf la concerner indirectement peut-être. déedéet dafa am objection de conscience ci métier boo gis dafa am objection de conscience maanaam li la sa xel may pour nga nangu ko walla nga bañ koo nangu dafa am c'est-à-dire métier amul métier boo xam dañ naan lii sa xel mayu la ko mais da nga koy def par force déedéet. même fii service militaire obligatoire bu amoon tey. boo nee nit koo xam ne nii gëmoo arme kenn du la ci dugal xam nga lim la donc métier boo gis dafa am objection de conscience. d'accord loolu ñu nangul la ko. léegi ñu ñëw ci procédure bi mën nga ko aborder peut-être ak lettre bi nga xam avocat yi def nañ ko moom aussi lan moo mën a nekk avenir am politique am moom Ousmane Sonko suñu génnee ci procédure bu mel nii. non man du ma wax ci Ousmane Sonko Adji Sarr. du ma ci wax vraiment lépp lu jëm ci procédure boobu ak li ci xew ak lépp man du ma ci wax daal. loolu doy na war de Cheikh. non du ma ci wax non du ma ci wax. ok coalition bi mu bokk Yewwi Askan Wi ñoom Khalifa. non loolu dinaa ci wax. ok coalition bi moom dinaa ci wax. d'accord waaw coalition bi je constate d'ailleurs que Pastef Dakar génn nañ ci Yewwi Askan Wi. ok loolu lan la mën a jur pour yow. waaw pour man brèche bu mag la ci coalition bi. parce que nag Dakar mooy enjeu bi ëpp doole. ci élection yi. parce que nag Sénégal ba mu jeex pour man ñetti commune rek la am pour man sama gis-gis. yoo xam ne pour man mën nañ commune muy Dakar Saly ak Touba bu fekkee parce que commune aussi nga xam da ngay nekk commune rek te amoo ressource propre amoo dara loolu du commune pour man ñetti communes yooyu ñooy commune ci Sénégal boobu man sama jàngat. tey bu mel ni Dakar nga xam ni boobu la coalition bi mën a gagner parce que aussi bu ñu ndax suñu bopp tey boo compter nombre de maires yi après Benno Bokk Yaakaar mooy gagner mais dafa am dëkk yoo xam ni tey bis bu ko opposition bi gagner dañ ciy mën a tirer leçon yu am solo pour liy xew après tey bu opposition bi gagner Dakar bu opposition bi gagner bon Touba sax ndeysaan malheureusement amul beneen liste. mais bu amoon beneen liste par exemple opposition bi gagné Touba
opposition bi gagné Thiès gagné Kaolack gagné Ziguinchor. non mais attends baal ma Cheikh. Oui. Parce que boo nee Touba benn liste lay am donc da nga bëgg a wax ni liste Benno Bokk Yaakaar lay doon donc opposition mu ñu ko gagné. non de toute façon benn liste lay doon. ne veut pas dire que ni rek liste boobu liste Benno Bokk Yaakaar lay doon. waaw d'accord mais ku ko fa mën a gagné. waaw ku mën a ak liste ba ku fa mën a nekk kenn mënul taxaw ni moo ko gagné xam nga opposition tey mënuñu taxaw ni ñooy gagné Touba. ok mais Macky Sall sax nee na liste boobu liste Benno Bokk Yaakaar la donc kay liste boobu kon xam nañ fi ñu bokk liste boobu ci Macky Sall la bokk kay wala du loolu donc kon opposition mënu koo gagné dama la bëgg a wax ni tey li ëpp doole li opposition bi war a xeex tey mooy gagné yenn villes yoo xam ni comme li xawoon 2009 boo xoolee PDS ñoo gagné woon fépp mais dañu perte ay villes yoo xam ni c'était des villes très importantes ñu jàpp ni loolu signal la te boobu fa la yëf yi fa la pouvoir Abdoulaye jeexee. donc bu fekkee ni fu mel ni Dakar ba ci pouvoir Abdou Diouf. voilà bu fekkee ni fu mel ni Dakar par exemple coalition mel ni Yewwi Askan Wi nga xam ni Khalifa Sall moo nekk ci ginnaawam nga xam ni vraiment avec